waaye ma ne la kenn du sëñ loolu laay wax moo tax ma ne leen policiers yi ne ni ak gendarme yi aussi suñu ay jàmbaar lañ ko mais nag des fois nag ñu def yoo xam ne nag man dama koy dund ak ñoom sax comprendre nga te nag xam nga yow comme des fois nga xam nga rek yow yaay comprendre ba yaay voilà yaay bàyyi mu sedd ñoom na yow yaay bàyyi waaw dañoo toléré comme donc maa ngi mosawu ki nga xam ne maanaam muy Sidy Diop xam nga kaari Sidy Diop yi man musuma ci wax mais xam nga c'est un humain am na ku amoon na ku ko doon def lu ñaaw te tawul dañ ko toléré bàyyi ko mu jàll xam nga nit nga taxaw ak gendarme naan ko nangam nam di ko offense loolu mën nañ am offense outrage à l'agent sous l'exercice de ses fonctions agent bi amul droit sax taxaw nga koy joxoñ wala di ko def nii loolu lu maanaam ñàkk xam rek moom ci boppam loolu dañ ko war noonu jàpp kon nañuy bàyyi nañuy toléré ñu waxoon maanaam duñ tëj kenn tëj bi boo déggee ñu wax maanaam àllum réew mi lépp fu mu duggoon nangam na nañ koy seet mais yéen ñi nañ koy baale waaw nañ baale waaw man su ma sañoon nag moom damay wax le ministre de la justice nga baal suma frère Sidy Diop parce que c'est un frère laay wax waxuma leneen c'est un frère def na deful infraction tolération dafa baax na waat mandat dépôt mën naa bañ a ñàkk xam nga lu gën a mandat dépôt moom mën naa bañ a ñàkk mënuñu ko ñëw sax ñu ne ko dañ lay juger vendredi wala dañ lay juger jeudi ñu dox la avertissement wala ñu ne nangam mais li may bañ mooy maanaam ñoom ci xelum sénégalais yi ñuy njëkkante ndërit man ne ma ci yoon nañ teg mbir yi ci tempo nànk dafa nga xam ne moom du tëj nañ baale nañuy faral di jéggale waaw mais nag ñu sax ci àll réew mi la waxuma ñu baal leen nag mais ma bëgg mu leer nag ñun journaliste laay wax de waxuma ñu baale suñu àll réew mi suñu pétrole suñu gaz bi sax ak nit ñi booy yi ñu rey nag suñu frère yi ñu rey waaw ñu ne yàlla bu baax salaamaaleykum